جيل الجديد des jeunes engagés. وأنسي نصرتي من باي ودرع الذي يبقى باي بدوني فروجي من باي بقلين من باي قملين من باي. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا أئمة سيقي وانظري لنا بأس المحضري waltaxtafi bi nasratin taatil na bi saxar. kon ba tey ñi ngi ci téere boobu ñuy wax Laxdari yu mag ñi tuddee ko làq jëriñ. ñi ngi woon démb ci buntab lan mooy maanaam farataay cangaay. waxoon nañ lan mooy farataay cangaay, wax nañ lan mooy sunnaay cangaay muy cangaayal jànnaaba, lan mooy ngëneel yi nga xam ne moo ci amit loolu jàngoon nañ ko démb. waxoon nañ it jàngale woon nañ it koo xam ne maanaam danga fàtte benn tomb bu weex, maanaam raxas sa cër nga bàyyi ci dara am loo ci fàtte raxas ba julli ba pare. bu fekkee ne ci cëri njàpp yi la kon bi nga jàppee rek njàppale da ko yóbbaale. bu fekkee jàppaat nga fi, bu fekkee du ci cër yooyu nag ba ko fàttali ko rek da ngay dem nga raxas ko, soo paree nga baamtu julli ga ndegam waxtu wa paas segul. waaye bu fekkee waxtu wa paas na it donte gannaaw weer la da ngay fay julli yi nga xam ne julli woon nga ko. ban nag bu fekkee ne it danga ko fàttaliku ba pare nga toog fa nag lu yàgg te dem wala gannaaw boo ko fàttaliko cangaay la ci boppam moom dafay yàqu. kon war na kenn ku nekk jullit bu nekk mu góorgóorlu yittewoo li nga xam ne mooy defar diinaam, ndax kat jullit bu ci bañ a góorgóorlu fexe wala ba xam ko. ndax léeg-léeg da nga gis jigéen joo xam ne dana nekk borom këram ba borom këram génn àdduna muy tenju buy tenju lay doog a du xam sonu ñe sangu, te loolu lu doy waar la. loolu muy wane ne ban ki nga nekkaloon toppatoowut la, wala boobu bu fekkee doon na la toppatoo ci wàllu diine it maanaam dégglu la ko woon. ñaar yooyu rek moo mën a am. waaw bu fekkee moo ko tane. te dañoo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax mu ne kullukum ra'in wa kullu mas'ulun an ra'iyatihi. kenn ku nekk sàmm nga te sàmm bu nekk dañ la laaj li nga doon sàmm. doom ji sàmm la ci maanaam baay sàmm la ci doomam, waaye doom ji sàmm la ci alali baayam. ñu nga ko jigéen ji borom kër sàmm la ci soxna si, waaye soxna si sàmm la ci biir néegam ci lim ko dénk. bon kenn ku ci nekk na boo liggéey danañ la laaj li nga doon sàmm. te kenn mënta wax ne gisumoon ku ma waxal ba lëg lay dafay jeex. ni nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne maanaam juróome ngi nii ñoo xam ne yàlla daggana lay ci kanam borom seen kanam borom, yàlla du leen jàppal seen lay mukk. ñi ne kan mu nekk nga xam ne maanaam dafa ñàkk boo léegi mu ne man kat yow sama borom dama ñàkkoon moo taxoon mënu woon a toppatoo suma diina. mu ne ko ndax sa ñàkk gi ndax ñàkkoon nga ba mel ni Yonent yàlla Isa mu ndax yaa ngi ko jiganoon a ñàkk moom mi nga xam ne dafa ñàkkoon ba du sol daal la, waaye ñàkkoon sax ba amut sax néeg bu mu dëkk da dox rek di jaamu yàlla. kon kooku dog na ngànt. ki nga xam ne dafa am alal mu ne man kat sama alal ji moom laa doon wut topp ko rek ba tax na mënatu may toppatoo suma diina pour jéem koo xam. mu ne ko ndax yaag Yonent yàlla Suleymaan yaag moom ko ci ëppoon alal. moom buur la woon te yàlla joxoon na ko ci alal loo xam ne kenn xam amu toll, waaye loola teewutoon moom itam mu topp yàlla di ko jaam. am ku ñëw ne man de sama feebar bi moo taxoon yow sama borom moo taxoon mënuma gëstu ci suma diina ba di la jaam.
mu ne ko yow ak yonent yàlla ayoba ndax sa feebar bi xàggoon na fi feebar ak yonent yàlla ayob ndax yonent yàlla ayoba dafa feebaroon ba nga xam ne sax yi ñu karat lekk yaramam bi ba buumu saddit bi nga xam ne moo jàpp ci xol bi rek moom lañ laalut waaye yaram yëpp lekk nañ ko dañ ko daan jëlee ci kerak ngoon gi maanaam kerak suba gi di ko yóbbu ci kerak ngoon gi ñoo koy watat mu demee ci buñ ko watatee ci kerak suba gi yóbbu ko ci kerak ngoon gi bu naaj bi tàngee ñu toxalaat ko ci kër yi noonu la ko sax yaram def waaye mos ta jàmbat te teewutoon mu ngay jaamu yàlla ba keroog yàlla di ko wéral nga ne man kat ab jaam laa woon moo taxoon manuma yoon joxe xaq yàlla ji mu ne laa kanaa gisuloo xam bilaal maanaam lu ci nekk rek bu ñëwee dafay daggalay ci yow kon kenn am lay pour jéem a góorgóorlu pour xam sa diin waaw te ku ci góorgóorlu jëm koo xam bis dana jot donc rëcc moo tax nañ gën a góorgóorlu luñ ci xamut ñu laaj ko borom téere bi sax loolu la wax di nga ko laa yexilu daganut lil mukalaf ñaal mukalaf mooy kuñ toggu jëf bu dee góor la bu xasee ba gént maanaam masoor na masoor daal mooy maanaam bu amee 18 ans masoor na su fekkee amagul 18 ans it te am karawu nëq wala karawu poqutaan masoor na su fekkee ne amul karawu nëq amul karawu poqutaan waaye gént na am lu génne ci moom masoor na bu dee jigéen bu commencé gis régalam moom itam masoor na di nga ko bu commencé gis ay karaw yi masoor na lañ dana xàtte yaayam moom lañ koy xàtte kon kenn ku nekk war ngaa góorgóorlu nga jéem a xam naka ngay def ba mën a laab ndax kum ci mën a doon bu ëllëgee boo génne àdduna danañ la sang la ci ñetti ndox waaye xëy bu fekkutoon ngay sangu waaw dañ la julli waaye xëy bu fekkutoon ngay julli waaw julli giñ lay julli waaye bu julli gaa ngi lay rëbb waaw na fekkoon na ngay julli waaye fekkee ne yow yiñ lay defal ni defu la ci dara dañ ko def rek ngir xormaal jëm yi nga xaqatu Muhammadiya waaye yow xamuloon lañ la jox lan la di nga ko moo tax bàyyi mu ne doomu aadama moo foor ba buñ ko ëmbee di nga ko ñu ngi ko ëmb di nga ko di ko xenu di ko yóbbu fu nekk buñ ko ëmbee ñu ngi koy boot bu feree mu ngi dugg ci saxaari géej ak saxaari jéeri yi di war ci daaba yi fu nekk mu ngi fay war di dem fu muy dem rek dañ ko war moom yóbbu ko ni ndax foraayu doomu aadama waaye mu ne bu demee ba génn àdduna sax balaa ñu koy suul mu ne danañ ko yëkkati ba ñëpp jàkkaarloo ak moom ñu doog ko suul mu ne xëy bu baa fekkee ne maanaam doxitoon yàlla xaqam su boobaa folleeku na dootu falo ba pencam yàlla waaw yal na yàlla musal nag ci loolu yal na yàlla musal ci loolu bekk yoon ci yàlla moom kon tey ñi ngi war a ñëw ci buntëb maanaam yi nga xam ne nii kum nekk ci yow maanaam ci koo xam ne dafa am jànnaabal yiñ ko tere mu def ko mu ne faslun aji fasale la aji leeral la wala aji tàqale la ne laa yexilu daganut lil junno bi ci ko ànd ak jànnaaba mooy ko amee sobe du xoolul masjidi mu tabbi ci jàkk yow daganut muy dugg ci maanaam muy dugg ci jàkk yow mi nga xam ne da nga amee jànnaaba amula droit pour dugg ci jàkk wala qiraatul qur'ani du jagan ngay jàng alquran ila ayatan dara aya wa nahwa ak niru yooyu ngir lan li taxawusu ngir muslu wa nahwi ak niru yooyu may nañ la na nga jàng alquran moo xam saar yooyu muslu la yaa ngi tëdd di muslu wala yaa ngi dem feneen muslu wala yaa ngi muslu loolu moom may nañ la ko waaye nag doo ko téye de may na nga téye ko gannaaw yaa ngi ànd ak jànnab di nga ko may nañ la it bu fekkee ne dafa am ko feebar nga di ko moccal te mocc yuy ànd ak ay alquran ma dem ñaan yooyu nga di ko ñaan mu ànd ak ay alquran may nañ la nga def ko waaye du téye alquran de dégg nga yooyu lañ la may gannaaw yaa ngi ànd ak jànnaaba na waxoon nañ ne li koy def maanaam ki nga xam ne dafa am jànnaaba daal fekk sanguwul ba set fekk sanguwul ba tàggoog loola amul droit dugg ci jàkk amul droit maanaam amul droit it maanaam di jàng alquran di ko laal lur ay aaya lañ ko ca may te ay yooyu daf koy jàng waaye du lu mooy laal war na ak niro yooyu li temps wasu ngir muslu war na ak niro yooyu mu ne walaa yu gisu du dagan ba tayit li man ñaal ka nga xam ne laa yuqadiru alsunut alal ma il baridi alal ma i baridi ci ndox mu sedd an yaati fa muy jëmee
sawjatu ca soxnaam hatta yoxay da bata mu préparé al alata ay jumtuwaayam mu ne nag daganut ci ki nga xam ne moom ñemewut ndox mu sedd ñemewut ko dégg nga ko daganut muy dem ci jawaram lurut ne dafa préparé wóor ko ne tey suma ande suma soxna gaz baa nga ne le suma jógee mën naa koo tàngal gannaaw ñu moom ndox mu sedd te ndox mu sedd mi su fekkee moom la man duma ko sango yaa ngi dégg day fekk na nga am gaz boo xam ne du la yàqal cangaay wala nga am safoo boo xam ne du la yàqal cangaay wala nga am këriñ loo xam ne man nga wate du la yàqal cangaay fala bu dalaa nga am loo xam ne dina la dimbale matériel boo xam ne dina la dimbale pour nga am ndox mu tàng ngir lan ngir boo jógee ci maanaam ngir boo jógee ci ànd tàqaliko sa soxna nga mën a dem pour nga dem maanaam sangu ji jànnaaba dégg nga moo tax mu ne daganut warut ci koo xam ne maanaam attanu ndox mu sedd bëgg koo layee rek ne man awma ndox mu sedd bon du ma jàpp maanaam du ma sangu loolu la ñuy bañ moo tax ñu ne la préparel yooyu nga xam ne boo fa jógee rek mën a sangu ji dégg nga bu fekkee ne nag loolu amul bon baxi ba muñ de muñal ak loo yàkkamte ak loo soxla sa jawar bu la wóoree ne yow amula ndox moo sangoo di nga ko am nga ndox waaye ñi ma wala ndox mu sedd mi te mu wóor na boo àndee sa soxna maanaam doo sangu di nga ko te boo sangu doo mën a julli doo mën a jaamu yàlla yooyu doo ko man yooyu nag bon da nga fexe ba am ko ak loo yàkkamte nga doog a ànd ak sa soxna bu fekkee ne dangaa ànd ak sa soxna te amula loolu bon yow lala tee jam ci jàkk ja wala lala tee jàng alquran wala lala tee julli maanaam loolu lala ko xañ kon yow yaa ko préparé moo tax mu ne illa an yaxtali man rek koo xam ne nag dafa gént koo xam ne dafa nelaw nag du lu mu préparé waaye dafa nelaw gént bi mu géntee gis ne mën nañu génn na ci moom te moom ñemewul ndox mu sedd waaye amuti jumtuwaay yoo xam ne man la koy sango kooka nag may nañ ko moom maanaam kooku moom dara waru ci moom benn bàkkaar du ko ci fekk yaa ngi dégg bu boobaa nu mooy def moom mën naa bokk ci ñuy tiim pour ñu julli tiim googu nag maanaam lim lay may maanaam lenn rek la may maanaam man nga ceey yéene xaale daganal julli waaye man na cay yéene maanaam toj maanaam raxas jannaaba déedéet mënu ko setal daganal julli daal lañ la ci may ci biir bi nga xam ne yaa ngi julli bon nag buntu boobu jeex na ñëpp dégg ko su ko defee ñu duggaat ci beneen buntu muy buntu tiim gannaaw dafa gàtt di nga ko moo tax mu ne faslun aji taqale la ba tey ñu ngi ci beneen buntu fi tayammum ci tiim waye tayammamu dana tiim al musaafiru aji tukki ji fi xayri mahsiyatin turu tukki mooy yàlla may nañ ki nga xam ne day tukki amul ndox waxtu julli jot may nañ ko mu tiim gannaaw dafa amul ndox waaw waaye nag turu tukki mooy yàlla de tukki mooy yàlla mooy ngay dem ci loo xam ne lu du neexul yàlla yooyu bari na luñ ci wax soxna soo xam ne dafa génn ci lu ndigalal ba jëkkëram suy dem mu ngi dem ci la mooy dem mooy yàlla la di nga ko ab jaam boo xam ne dafa daw sangam loolu mooy yàlla la di nga wax ju baax yaa ngi dem ci tukki moo xam ne daal lu duut maanaam ngërmande borom bi la bu dee borom kilifa la te amul ci ndigalam wala doom jox ne dafa daw way juram yooyu yëpp maanaam boo boobaa tukki mooy yàlla la tukki la moom nag nga xam ne moom la tukki maanaam bu boobaa moom mayuñ ko moom mu maanaam mayuñ ko mu tiim de déedéet kiñ ko jàppandalal mu tiim daal mooy ki nga xam ne mu ngi tukki ci tukki moo xam ne tukki mu yàlla gërëm la ak kan ñaareel bi mooy wal mariidu ak aji feebar ji lil faridati ñaal farat ki nga xam ne dafa feebar nga xam ne amul ndox moo xam ne ñi nga ko mën na koo jàppee wala feebar na ba feebar bi yàqal ko mu laal ndox ndax feebar bi dafay yokk feebaram moo xam feebaru sedd la yor wala yi demee noonu maanaam kooku ba tey may nañ ko ñi nga ko mu may nañ ko moom itam maanaam mu jàpp mu tiim may nañ ko mu tiim wala feebar na
mu ngi ci néeg bi amut ndox mum jàppee te gisut koo xam ne maanaam mën na ko andil ndox mum jàppee su boobaa may nañ ko mu tiim buñ ci demee bi ci biir dana la wax yi nga xam ne moo dagana tiim ak yi nga xam ne daganu pour tiim ko dégg nga su boobaa nag mën nay tiimal farata aw naafilatin wala naafila su la neexee boo julli farata ci tiim soo paree mën nga caay teg naafila dégg nga wa yetti mu dana tiim ba tey alxaadiru aji tukki ji maanaam fële kuy tukki lañ la waxoon ne mu may nañ ko mu tiim bu fekkee amul ndox ci tukki mu dul tukki mooy yàlla fii nag ki nga xam ne dafa teew moom tukkiwut maanaam may nañ ko maanaam moom itam mu tiim ci lu wér maanaam lil faraidi ñaal farat may nañ ko moom maanaam mu tiim te tiim googu dafay wér maanaam ngir farat ngir lan isa xaafa xuróojal waxtiha bu fekkee dafa ragal génn waxtu wa su boobaa dafay tiim lurut nag ñaar am na ci ñoo xam ne dañoo wax ne dab waxtu moo gën maanaam dab laab maanaam njàpp am na ci ñoo xam ne dab laab moo gën maanaam dab waxtu ñi nga xam ne nag dañoo wax ne ñoom dab laab moo gën dab waxtu kooku Cheikh Ahmad Tidiane moom ci la bokk radiyallahu anhu yaa ngi dégg parce que waxtu wi danañ ci dem parce que lii tax nga tiim liñ la ko mayee ki teew liñ ko mayee mooy koo xam ne wóor na la ne yow da am ndox kooku may nañ la maanaam ci premier waxtu wi te maanaam ci digg bi maanaam ki nga xam ne astafurlah ki nga xam ne maanaam wóor na ne moom dana am ndox may nañ ko moom mu dem ba ca mujj waxtu wa ki nga xam ne nag moom wóoru ndax dana am ndox wala du am ndox kooku moom may nañ ko mu dem ba ca digg waxtu wa ki nga xam ne nag wóor na ne moom xamul ndox manta am ndox kooku moom ca premier waxtu wa ci lay tiim xànd nañu julli tiim it doo xaar maanaam tiim ji xaar loolu njàpp lim njàpp man tiim mënu ko tiim lim man mooy da ngay xaar ba nit ñi liqaam diir ba ñuy liqaamee nga xam ne yow boo jógee rek da ngay ànd ak ñoom julli bu dee julli mbooloo la ngay xaar ba nga xam ne ñu ngi liqaam foofa ngay tiimee nga xam ne boo jógee rek da ngay jokk ci julli gi waaw bokkul ak njàpp moom mën ngaa toog di xaar waaye tiim moom bu ñuy liqaam foofa ngay tiimee soo paree rek ne bëreet dal di jokk ànd ak ñoom julli loolu la man waaye tiim moom mënul xaar moom tiim moom bu xaaree rek yàqu waaw tiim it mën naa julli farata teg ca naafila waaye mënta julli ñaari farata tiim mën naa julli farata bu fekkee ne ragal na génn waxtu wi kooku moom mën naa tiim ci ñi nga xam ne nag ñoom dañoo wax ne dab waxtu moo gën dab laab waaye bu dee ñi nga xam ne dañoo wax na ñoom dab laab moo gën dab waxtu ñoom dañuy xaar ñoom bu ca mujj waxtu bu fekkee ne wóor na leen ne ñoom danañ mën a am ndox dégg nga su ko defee mu ne wala yett yi moomu di tiim nag alxaadiru aji teew ji sayoon ci lu wér li naafila ti ngir naafila ki nga xam ne dafa teew te amul benn ngànt ci yii moom naafila sax mayuñ ko mu tiim ci gannaaw wóor na ne yow ndox maa ngi nii amula benn problème waaye fal ko rek moo tax mayuñ la ko yow dàq nañ la mayuñ la waaw dégg nga wala jumaati du jaageen moom itam maanaam muy tiimal aljuma parce que am na ndox te amul benn ngànt bu tax mu laal ndox ko mayuñ ko wala janaasatin du jaageen mu julli niw mu teew ci julli niw ila isa taxaye nag ndare boo xamee ne ràññe na alali ci moom aljanaasatu niw bi lii na dañoo wax ñaar bu fekkee ne dëkk bi kat moom rek moo fi mën a moom rek kat moo fi mën a jiite su boobaa nag wax dëgg yàlla moo fi sës la waaw bu baax moom moo fi sës waaye bu fekkee am na keneen ko jiite nag su boobaa moom warta bokk sax ci julli ga moom wax ma la da ko jiite waaw wala lurul koo xam ne ba tey niw bi dafa waxoon ne diw sàngam mii na ma jiite waaw na diw sàngam mi su ma génn àdduna na ma jiite dégg nga ko mu ne waa fara i du téye moom mi mu ñëw nag ci farataay tiim mu ne farataay tiim bi ci njëkk mooy yéene wax naa leen ne lépp lu waaye di def ànd te yéene loolu baaxut innamal a'malu binniyaatin wa innama li kulli imri'in ma nawa loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax jëf ji nekk rek mu ngi fasoo ci yéene ji dégg nga bu ko defee nag yéene ak lan wa sahidu taahiran ak pàkk bu laab kon bi ci njëkk mooy yéene ñaareel ba mooy pàkk bu set
dégg nga wamasul wàcc yi ak raxas sax xaram dóor boobu ngay dóor suuf si di ko def ci sa kanam gi loolu ba tey maanaam farata la wamasu yeddee ni ak ragg sa ñaari loxo yi maanaam ba ci koŋay ni yi ba ci takku njare yi kon la nekkoon sunna ca njàpp fii moom dafay nekk far farat ci tiim dafay nekk far farat ci tiim ñax maanaam comme bant wala xasiri ak ñax comme yi demee ni saaru ñax yi demee noonu ba tey wal xassa bi ak ay basan yooyu ba tey ak ñax ak ñoom seen basan yooyu yëpp ba tey duñ ci tiim wal xasiisi ba tey ñax duñ ci tiim basan duñ ci tiim ya nga de bant yi duñ ci tiim wana wi ak yi nir yooyu waaye nag woo ruqi sa jàppandal nañ lil mari di aji feebar ji fi haitil xajri ci miir boo xam ne miirab maanaam doj la nga xam ne doj bi dara raxut moom may nañ ko moom mu tiim ca gannaaw miir bi miiree nañ ko waaye miirab da moom may nañ ko lu tax loolu parce que ci feebar dafa feebar waxtu wi jot na mu bëgg a julli amul kenn ku ko andi suuf su mën a maanaam su mën a jullee suba may nañ ko moom mu tiim ca watu bi ak ban maanaam suufu ban dégg nga ñi nañ ko wax suufu ndobin xaw ma ji nga ko mooy ban ma ne boobu ba tey may nañ ko mu tiim ca in lam yejjin dem xamut mun naa wi lan ku ko jottali xayruhu leneen lum tiimi bon loolu mooy farata yi mu ne wa sunna yi nag te jiidu saxit yi beesal gi ngay beesal pàkk bi maanaam beesal gi nga koy beesal beesal bi ngay xam ne moom ngay beesal mu ne maanaam loolu it beesal googu li yedde yi ci sa ñaari loxo doo ñëw fekk place baa ngi nii nga jël sa tànk yi da ko poussé boobu doxut dégg na maa bi mu ñëwee di ko seet si ñëw ba ci yoon yi moo war a tiim pour julli di ko fàkkee tànkam ba moo yegsi rek maa laa jëg laa ñes na ko diw mu ne ko yow am tiim lu ci tànk wuti ba di ko fàkk xam nga ne dëgg-dëgg ki mën na sëriñ bi waaw yal nañu ko yàlla fayal dégg nga ko kon moom itam doo ko fàkkee sa tànk déedéet loxo nga koy poussé loolu dafa bokk ci sunna yi waa masuma bayee na coin ni ak masa yi nga xam ne moo nekk sa diggante coin yi maanaam nga masa ko fexe ba diggante baaraam yi yëpp nga masa ko dégg nga wal mir faqee ni ba ci ñaari conc yi masa gi ngay masa noonu mu dalee ko ci sa cati baaraam yi mu daw ba ci say cont li nii nga dellu daleaat fii dawaat di nga tiim moo gën a yaakaar nañ ne moo gën a yomb waaye moo gën a jafe sax njàpp waaw moo gën a jafe njàpp waaw ak ko jafe njàpp ko gën a yomb foofu muy wa tartibu ak toftale ko dégg nga wa fa daa ilu ngënal yi nag mooy lan mooy nga wax bismillah kon bismillah ndiki li may baax fii moom du fa maanaam farata waaye ngëneel la fa comme ni mu nekkee woon ngëneel fale ca maanaam ca njàpp la dégg nga wa taqdimu yumna ala yusra nga jiital gi nga jiital sa loxo ndeyjoor teg ci càmmoñ ba tey loolu ngëneel la su la neexoon njëkkee càmmoñ teg ca ndeyjoor waaye ba bàyyi nga ngëneel te diina ji wax naa la diinaay ndeyjoor la dégg nga wa taqdimu saahiri siraaxe ak jiital sa biti loxo bi mooy nii jël sa suuf si gannaaw def ko nii ba ci sa coonti yi jiital boo nga koy jiital wal baatinu teg ca xalal baatin yi teg ca maanaam biir bi loolu ba tey ngëneel la dégg nga ala moo aqiri yi ak la nga xam ne danga ko mujjee war na waaqidu li koy yàq nag moom ba tey moom tiim kal wuddu comme li yàq njàpp rek wala tusalli faridataani tiim nag moom mënta julli ñaari farata benn farata rek nga ci mën a julli man ngaa tiim nag ba pare naafila ci man ngaa tiim ba pare julli farata naafila ci waaye nag mënota julli ñaari farata dégg nga moo tax mu ne wala tusalli faridataani bi tayammumin waahidin mënta julli ñaari farata ci benn tiim wa man tayammama ku tiim na lil faridati ñaal farata jaasa dagan na loo ñaal ko nawaafilu mu naafila ba daa gannaaw boo xamee ne julli na julli farata ga wa masu musafin dagan na it bu julee ba pare ci tiim dagan na mu laal kaamilu alquran wa tawaafu dagal na mu wër kaaba ga wa tilaawatu dagan na mu jàng alquran inna waa ndami yéene na ci ba muy tiim ne dama fas yéene tiim ngir jàng alquran dégg nga waaw saalika loolu warta salat ak jokk bi salaati ci julli gi maanaam jokk googu nga fexewe ba tiim fexe jokk ci biir julli gi man te tiim ba pare toog di xaar comme niñ ko waxee wala mu yaxruj te génnut al waxtu wa wa jaasa dagan na
bi tayammumin ci tiim di nga maanaam du génn waxtu wi waaw maanaam daa bul génn waxtu wa maanaam booy tiim daal day fekk na waxtu wi tàbbi na ñi ngi taxawal julli waaw dégg nga wajal sa dagan na bi tayammumin ci benn tiim naafilati naafila kullu ma sukkira ilal faridati man nga cay naafila booloo naafila téeméeri rakk man nga ko naafila ci benn tiim bi waaye nag ba mooy farata moom boo ko defee benn bokk na man nga cay naafila loolu neex naafilal waaye man la ci julli ñaari farata mu ne wa man salla ku julli na man salla ku julli na alahisa ak gee bi tayammumin ci benn tiim xaama na jog li safa mu safa man def safa wal watri ak wetar safa ak wetar mën na ko cay def ba daha gannaaw googu min xayri taaqirin ci rut nag boo xamee ne bi mu jullee gee ba pare toogul fa di xaar waaye boo jullee gee toog fa di xaar lu mat ay nangami minute ay 40 minutes jëm kaw waa dag maanaam dootu ko mënati waa fokk balaa ngay defat wetar da ngay tiimat bu fekkee ne da ngaa julli gee rek nag maanaam rek teg ci safa ak wetar loolu moom mën na moo tax mu ne man salla ku julli na alayhi sa julli gee bi tayammumin ci benn tiim xaama na jog li safin ngir mu def safa wal watri ak wetar ba daha gannaaw loolu min xayri taqirin fa man yatayammam ku tiim na min jannabati ànd ak jannaaba fala budda du ñàkk mukk min niyati ànd ak yéene bu fekkee ne da ngaa am jannaaba ba pare ngay tiim googu da ngay yéene fas yéene maanaam daganal ci julli fas yéene tiim ak daganal julli lay doon waaye man te nekk tiim goo xam ne dafay raxas setal maanaam sobe dafay loolu mënut a nekk loolu mën nga cee dégg ne man ngay am jannaaba ba pare maam ngante tax nga tiim waaye boy tiim da nga caa yéene ne fas na yéene daganal waxtu wi allahumma salli ala sayyidina wa sallam